jàpp nga ne gën nga kenn xam nga day yàgg yoo dégg Imaam Ghazali natt na ki ñuy wax mu'minu ali banu Israël maanaam banu Israël ñaar dañ faa nekkoon ki gën a ragal yàlla ci dëkk ba gën faa baax gën faa sell ak ki gën a bon nag nga xam ne moom lu ne ci mbon dégg nga ma nga ci moom ñëpp xam ne sa waa ji moom nit ku bon la lu ne da koy def benn bis la ñuy dox ci mbedd mi ñoom ñaar ba daje waaju baax ji moom seexlu waa ji tax mu xaw a dandu ni di ko moytu fekk waaje itam ku bon ki moom mi ngi ko doon ñëw di ko nuyu si ngir barkelu ci moom ak ngir xam ne rek kii ku baax la waaye moytu gam koy moytu nag ci la suñu borom xamal dégg nga yonante ba nga xam ne am ñu ne Seydina Moussa la waaye yonante bi jamono jooju la suñu borom xamal ne ko na nga xam ne ñaar ñi weccoo nañ fi ne kii gënoon a bon mooy ki gën a baax tey ndax wuti gami wuti nit ki wuti ko ngir jëmmam de yàlla tax mu koy wut sa xam nga kii nga xam ne moo gënoon a baax nit moom it tey moo gën a bon ndax moytu gi ba moytu waa ji jaamam yàlla la sëñ bi nga yow lii nga am ci tawfeex it suñu borom la ko defal xam nga bul jàpp ne yow yaa ko yee wala yaa ko liggéey moo tax mbir yi lu sew a sew la mbir yi lu sew a sew la benn yoon yàlla ku ko xamul rek mooy jëkkee rek moom ànd ak féex jàpp ne mbir yi moom léegi man maa nga wàllu yi laa fekk maanaam waxtu ne mën ngaa yàqule waxtu ne mën ngaa dellu ginnaaw